gis nga wolof xam na lu nekk waaye xamul li mu xam. lu metti la. wolof xam na lu nekk wante xamul li mu xam. ndax dafay fekk xaqiqa mooy li ngeen di wax réalité essentielle mooy xaqiqa. aada mooy valeur traditionnelle. ñoom nag dañuy bëgg a jël aada firee ko xaqiqa. te kon àdduna bu tukki lay doon, ndax kenn du fekk li gën a doyadi di ko firee la gën a doy. ndax du sotti. moo tax yii nu fi waxtaane yépp ak yi ci téere yi bind yépp wolof wax na ko ci ñaari baat te xamu ko ba tey, mooy lu dul yàlla neen la. lu dul yàlla neen la bu ko wolof waxee rekk dafa mer, looloo tax du dem. su ko wolof waxee rekk dafa mer, bàyyi ko rekk lu dul yàlla neen la. waaye fekk na lu dul yàlla neen la kenn du ko wax ci biir mer, ñu ngi koy wax gannaaw xalaat. waaw dëgg la nag wolof am na fu mu ko jële, ndax am na ku ko jëkk a wax ci woykati arab yu jëkk yi. am na ci koo xam ni dikk na jëkk lislaam wax ni ala kullu shay'in ma xala allaha batilu, ala kullu shay'in ma xala allaha batilu wa kullu naimin la mahalata zailu. yonent bi nee na ba mu dalee dégg way bu gën a dëggu wax boobu nee na gisu ko. borom way bi dafa ni lépp lu mu manti doon te du yàlla nee na neen la. nee na bépp xéewal bu ñëw ci pénc walla buntu kër dafa sipp di noppalu dana sabat dem yoonam. waaw pexe amu ci.